asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waa Mouhalim Info maa ngi leen nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen baalu xaq te am tuuti rek lu ma bëgg yóbbante ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk rawat na ñi nga xam ne ñoo fi nekk te fare ci camp waa nuñ koy waxee di Pastef wala camp Bassirou Diomaye Faye ndax toxal gi ñu toxal élection yi am na loo ci xel di jàpp loo xam ne bëgg naa ñu bàyyi loo leen ko xel ñoom ndax ndëgg sarax yi nga xam ne moom lañ tegal seen kilifa gii di Ousmane Sonko ba yàlla dogal lii ko dal ko ndëgg sarax yooyu mooy continuer di wéy ndax gis nañ ne coalition Bassirou Diomaye Faye bu continuer mën naa indiwaat force bi nga xam ne Ousmane amoon na ko te ndëgg sarax gi mooy buñ ne toxal nañ élection yi ñoom ñu bëgg a résister maanaam indi ay manifestation wala ay jafe-jafe ñoom danañ jaar foofu ba tëye ci ñoom lu bare bari mboolem éli yi nga doon dégg ñëpp ñuy signé que dooleel parti bi ñoom danañ ci jaar téye leen benn par benn ba noppi ji doog a jàpp élection yi te ba ñu leen bàyyi élection yi dafa jàll loolu ñoom nañ ko bàyyi xel bu baax nañ bàyyi xel loolu te am te ay ñi leen war a conseiller nañ leen conseiller ñu amuk dal amuk teey te tëye rek seen force ba bis buñ mën a wax wate bu buñ ci àggee ñu wane ko waaye lu dul loolu nañ xam ne lii ndëgg sarax la goo xam ne xam nañ seen tension xam nañ seen deret di ndaw xam nañ yu bari ci ñoom yoo xam ne lu mel ni bu amee mën nañu jóg di opposé wu te boobaa ñoom dañ am layu fexe ba jàppaat ci ñoom bu leen jàpp ñoom ñëpp it danañ jàpp ñoom mbooloo moo xam ne dañuy gën a néew doole loolu képp koo xam ne mi ngi leen di conseiller te di seen kàddoo maa jot ci ñoom na leen ko teel a signalé léegi ñu dal te bañ a yëngal dara lu dul loolu ñoom ñëpp ci kaso bi lañ jëm te jàppoon nañ ne Ousmane duñ ko mën a jàpp mukk te la jàpp Ousmane nag du fi bàyyi keneen loolu daal maa ngi koy wax ñi nga xam ne seen kàddu jot na ci kilifa yooyu ñu moytu ñu laabire leen ko loolu ak laabire la goo xam ne rek dama ko jubloo laabire ngir xam ne rek lii ndëgg sërëx la goo xam ne buñ ko tegee dañ mën a sukkandiku ba buñ yëngoo ñu jàpp ñëpp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu